بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والسلام على رسول الله ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi ne di ziar mboolem fi teewlu suñu kàddu mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yëpp te wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jagleel ab nuyoo waa daaray al iradatu wal xidma jox seen wàccuwaay bu baax a baax di dellu siwaat ci suñ jotaay biñ doon seq ak yéen ci altine bu nekk ci guddi gi mu jotaayu tawxid ci wolof mu leeral pas-pas yeeg li ci aju ci lislaam waaye lépp rek ñu tënk ko ci làmmiñu wolofu leer suñu bind bi jàll ñëwoon nañ ci li nga xam ne mooy tawxid mooy lan muy kennal yàlla mi nga xam ne mooy dëgg-dëgg kenn ci jëmmam ci ay meloom ci ay jëfam waaye ci ay turam ñëwoon tamit toftal ci biñ xam ne tawxid ba noppi ñu teg ci li nga xam ne mooy wàccuwaayu xam-xamu tawxid ci lislaam nga xam-xam bi gën ci xam-xam yi comme ni ko sëriñ bi waxe ci Masaalikul Jinaan léegi nag ki nga xam ne xam na li mu war a xam ci tawxid muy wéetal yàlla xam gu wér jëfe ko jëfe gu wér kooku ana lan la koy jëriñ mu jëriñ yu bari lool waaye rek bokk na ca mooy pas-pas bu wér mooy cosaanu lislaam wax nañ ko ci xadis bi ni ko yonent bi tontoon Jibril alayhim assalaam bim ñëwee na ko xamal ma lan mooy imaan moom la ko njëkk a laaj ñu xam ne kon ngëm muy tawxid moom mooy cosaanu lislaam ndax nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na Màkka ay at yoo xam ne nii lépp tawxid rek la doon jàngale ay qul huwa allahu ahad ay qul ya ayyuhal kafiruna ak xeet yu demee noonu nga xam ne rek tawxid la doon jàngale ne yàlla kenn la xërëm yeeg yépp rek amuñu benn place yàlla daal kenn la kon tawxid mooy cosaanu lislaam kon wéetal yàlla ci la lislaam taxaw ci lay ballaloo léppam lépp loo gis muy am ci lislaam rek cosaan la mooy wéetal yàlla kennal ko li tàmbalee fi nit ki gane àdduna ba fi mu faatoo lépp rek loo fi gis xamal ne mu ngi tënku ci wéetal yàlla waaw bu ko defee wéetal yàlla tamit bokk na ci njëriñi ki nga xam ne nii maanaam am na ko mooy moom jëmi wéetal yàlla suñ boroom mooy liy defar nag univers bi mooy àdduna bi moo defar monde bi ci la nit ñi defaroo mbooloo yeeg benn nit ñeeg ñëpp
ci wéetal yàlla kese lañuy defaroo, ci lañu mën a jage, ci la seen jikko mën a baaxe, seeni xel ci la mën a selle. waaw ndax dinaa ko faral di misaal fi mu toll nii boo gisee tubaab bi li ñuy wax intixaar muy xaru bari ci ñoom, seen pas-pas rek lay dellu. jëf ju ñaaw bari ci ñoom ci seen pas-pas rek lay dellu. ndax nit ki bu gëmut ne dina dekk, te pas-pas bu sell tawxid moo lay xamal ne ëllëg yowmal qiyaam am na, ci ponk yi la bokk. fi mu ne ki gëmut loolu fas yéenewut, maanaam buy def du ci sóoraale mais jëf ji lu ñuy fay la, day def la ko neex rek. ki am li ko naqari te gëmut ne dund gi dafa gàtt day jeex, am na geneen dund gu ñëw ginnaawam, gëmut bés penc, gëmut ne lii yàllaa ko dogal, daa jàpp ne nit a ko teg, kooku solution am benn lay doon, mooy rey boppam. waaw wala mu def loo xam ne jàpp na ne saye, waaw jàpp na ne daal nit ñi ñoo koy siise, kon daal moom waratu daa war a fàddu ci bëti nit ñi, day tax mu rey boppam. waaye ki def mbir ak lu mu rëy rëy mu gëm ne yàlla la concerné, yàlla ko ko jéggal, mu tuub ko, kooku te lislaam lim la wax ki tuub ci bàkkaar mel na ni ku ko mas a def. kooku am ngëm-ngëm boobu xam nga ne du xaru. waaw kon am ngëm-ngëm tawxid ju wér dara weccu ko ci doomu aadama, mooy defar àddina, mooy defar nit, mooy defar lépp. liñ ci mën a indi ci ay misaal bari na lool, ba ci li ñuy wax naan njëriñ loo fekke tawxid ju wér da koy dàq. ndax tawxid ju wér, ngëm yàlla gi wér, nga xam ne da ngay jàpp ne yàlla dalay fay, gëm nga ne yàlla am na, ni mu binde nit noonu la koy dekkalewaat. boo jëmbat garab loolu nga ciy teewlu, da ngay teewlu ne yàlla suñu borom dina la fay ku ci toog ci kër gi ak lu ci meññe. am na xadis bu koy wax. waaw mu ne amut kuy jëmbat garab wala muy mbay am mbay, mu mbay nit romb fa wala aw bàyyi ma wala picc jëfandeku ca lu dul ne am na ca yoolub sarax. ci gëm loolu xam nga ne du soxore kenn mu laal mbayam, du dabbu kenn ci mbayam lu dul ne xanaa ko yàq, waaye kuy mos rek du ngeen am jafe-jafe. kon loolu lépp xam nga loolu bu amee rek mooy social am na, coow du bari. waaw tawxiid day defar àddina, di defar nit ñi. bokk na ci tamit tawxiid li muy jëriñ nit ñi ak li muy jëriñ àddina mooy tawxiid ju wér mooy liy poussé doomu aadama ngir mu dundal kaw suuf, jàppe boppam ne xalifa ab yàlla la ci kaw suuf, ni mu ko waxee woon Adama alayhi salaam bi mu ko bindee. day tax mu def lu mën ak lu mënut. ndax xam na ne kat li muy jëf dara du ci réer, dañ ko koy fay ëllëg, mooy li ma waxoon léegi rek. tawxiid ju wér ki ko am na xam ne am na luy tax ñu nangu jëfam, ndax tawxiid mooy sartu nangu jëf ji nit ki di jëf di jaamu yàlla, li tax ñu nangu ko mooy tawxiid ju wér rek. ndax waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne kurut moom waxi noppi, nee na ko woon la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. bés boo ma bokkaalee def lu wuute kennal ma, wéetal ma, xamal ne sa jëf dana naax saay, dana yàqu te di nga perte. ana kon kurut moom kon looloy wane ne tawxiid moom mooy tax ñu nangu jëf, ñàkk ko mooy tax sa jëf lu mu rafet lu mu bari te sax da du rafetati bu ko tawxiid laarul. tawxiid bokk na ci ay njëriñam, day organiser dundug population yi, dundug société yi, relation yi dox diggante nit ñay dund ci société yooyu, mu organiser ko, nose ko, teg ko ci ak maandu
kenn ku ne mu jox la sa àq ak rafetal. loolu lépp li ko indi nag mooy seeni jikko day rafet day sell. fi mu ne kiy jëf gëm ne yàlla da koy fay, kiy jëf gëm ne daa war a rafetal la muy jëf, gëm ne daa war a sellal, daa war a def ngir yàlla, kiy jëf gëm ne ëllëg dañ ko koy fay muy lu baax muy lu ñaaw, kooku dina xool li muy jëf, dina xool ay jikkoom yi muy melowoo. bu ko defee dina doon ku dëggu, ku am kóllëre, koo xam ne nii ku matale kóllëre lay doon, kuy sellal, waaw ku ñeme responsabilité, koo xam ne nii lépp lu jikko yu bon rek da koy sori, du bañ nit, du añaane nit, waaw du xeeb nit, waaw du xalaat ju ñaaw. kon loolu lépp tawxid ju wér. fi mu ne que la ëpp le tawxid rek moo la gën a sell, moo la gën a baax. ki gën a néew le tawxid moo gën a mën a def lu ñaaw, moo gën a melowoo jikko yu ñaaw, moo gën a mën a xalaat yu ñaaw. waaw ndax tasawuf sax ji ñuy wax ni du lenn lu dayob tawxid bu kawe. waaw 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 fasa ni ko sëñ bi waxe woon lil qismaani muqasamun ila qismayni muqasamun fasaara tawxidayni fa awalun takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani. mu ne tawxid ñaari xaaj la. xaaj bi mooy takallum, mooy tawxid ji ñuy amee pas-pas ak di ko jànge ak i lay ak yu demee noonu ngir gëm yàlla, fexe ba aar sa pas-pas. waaye ñaareel bi mooy taaruf, tawxid xam yàlla. kon tawxid dëkk lépp ci moom la dëxëñu, ba ci jëf ju baax sax mooy rek cosaan bi ci tawxid lay jëf dëxëñu. tawxid day yee conscience, day tax nit ki conscience am di dund. conscience mooy lan? mooy li nga xam ne boo bëggee def lu ñaaw mu ne la ëpp naa def, xanaa xalaatoo nangam, ndax yaa ngi bàyyi xel nangam mën na cee juddoo. loolu mooy conscience. tawxid nag da koy yokk. kenn ku ne na sa ngëm toll ci sa xol, noonu la sa conscience di dundee. ngay bàyyi xel yàlla, li ñuy wax muraqaba, te loolu kenn ku ne xam ne mbirum tasawuf la. ngay bàyyi xel yàlla ci say melokaan, ci say jëf ak ci say wax. loolu day tax da lay pousser saa su ne rek ngay def lu baax, di jaamu yàlla rek, rangoo makaarimul axlaaq. kon tawxid daa mel ni dëgg fi yàlla mënta ñàkk, mooy lépp. tawxid bokk na ci li muy fàggal nit ki, mooy da koy may ak teddaanga, da koy may liberté. kenn du ko jaamloo ku dut yàlla suñu borom. fu muy topp yàllaay tax mu topp la, yàlla rek lay toroxloog jaamu. kenn du ko atte ku dut yàlla, léppam nag mu wékk ko ci yàlla. waaw doyloo ko. kon tawxid moo tax muy mayu fit. waaw boo déggee sëriñ bi doon wax naan xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxul jawaïsa tourni ku lama xiini. nee nañu ma jéng jëm ca buur yi, xanaa dañoo xamut woon ne am na buur bu gën buur yi, am na buur bu leen màgg, bu leen yilif ñoom ñëpp buure leen. fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. waaw sama borom doy na ma te doyloo naa ko. waaw gërëmuma lu dut xam-xamuk diine, duma yaakaar, duma ragal ku dut sama buur, sama borom, ndax moo may muccal. waaw nga loolu lépp pas-pas bu dëgër moo tax sëñ bi am fit woowu mën a jàmmaarloog tubaab yi, jàmmaarloog ceddo yeeg ñëpp. waaw taxawal lislaam, xeex kéefër, xeex bokkaale, xeex maanaam noggutu nit, lépp rek sëñ bi jële ko fi samp fi lim fi samp. fit woowu tawxid ju wéer ko may. kon tawxid ndeke lu mata yittewoo la. ba ci mbooloy lislaam yi, fi mu ne réewum lislaam mu la gën a am pas-pas, gën laa wóolu yàlla, gën la ko gëm, moo lay gën a avancé. waaw loolu nag mooy rek réewi lislaam yi nga xam ne ay jullit piir ñoo ko jiite, ñoo nga nguur ga. waaw
bokkut ak réew yi ñi nga xam ne dañuy wax ne ay laïcité fay dox ak ay nangam-nangam waaye réew yi doxal lislaam tënku ci waroomi pas-pas yu wér jàng diine xam ko xam pas-pas lislaam bu wér ñu nekka réew yooyu saa su ne ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ma koy faral di wax lu bari na luñ naqari ci yorinu réew wala yorinu gox du lenn lu dut kañu dénk daa seetut yàlla xalaatu ko bayut xel ëllëg am pas-pas bu wér bii ñuy wax ba tax mu mën koo motiver mu mën a def lu baax kese sori lu bon wóor dëggu du wax lu dut dëgg na ko Abubakar waxee kon radiyallahu anhu bañ ko falee waaw xutbaam booba war nañ ko saxal ci noppi ñi ñuy fal ayyuhan naas inni qad wullitu alaykum walastu bi xayrikum dañ maa fal ci yéen rek waaye gënuma leen te naam moo gën ci xeet wi de ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci sharia waaw ne leen bu ma jubalee dimbali leen ma ci sama jubal googu waaye bu ma dëngee waaw jubanti leen ma in asatu fa qawwimuni waaw ne leen as-sidqu amaana ak dëggu gi nga xam ne maanaam ku gëm yàlla wéetal ko wéetal gu wér mooy ne ci moom lay amee loolu kóolute la waaw kon nit ki daa war a dëggu buñ la dénkee buñ la jiitalee buñ la falee wal kazibu xiyaana wax lu dëgg nag ngir ñu fal la wala ngir ñu falaat la wala ngir ñu jiital la ay wor la waaw nekk néew doole ci yéen dina ko taxawu ba mu jot ak xam ci kibaari doole waaw nga xam ne ëpp nit doole ci ak nguuram du tax nga noggutu ko du tax nga foqar ci la mu yore du tax nga teg ko ay taxi yoo xam ne ni attanu kon yooyu yëpp lenn kese moo ñu koy mën a may mooy pas-pasub lislaam bu wér te sëñ bi jàngal nañ ko loolu taxoon ca tontul sëñ Mor Fallo Sey ja sëriñ bi dénkoon ko mag ñi ne leen maa ngi leen di dénk ngeen jàng téere tawxid yu wér yi te di ko jëfee jàng téere fiqh yu wér yi te di ko jëfee jàng téere tasawuf yu wér yi te di ko jëfee te ñu am ci yéen ak jàgle ngeen bàyyi leen ak seen jàgle sëñ Muntaxa di faral di nettale yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ay cëram bu baax a baax kon daal tawxid muy pas-pas wéetal yàlla gu wér gu tegu ci xam-xam bu wóor alquran ak sunna ak waxi waram xam-xam yi rawatina Cheikh Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom lañ topp fu waay yegg moo la fa yeggale ba ci yoonu murit fu mu yegg rek pas-pas moo ko fa yeggale pas-pasub mag ña pas-pasub xulafa yi fi sëriñ bi bàyyi pas-pasub taalibe yi kese lu ñu wutaleeg nit ñi rek pas-pas la du leneen moo tax tamit saa su ne ñuy bàyyi xel pas-pas boobu di nu muy gën a wére di gën a cosaano te bañ di déglu yenn yi nag waaw seen aqida wérut ak seen tawxid wérut ak xamu leen tawxid ak mag ñi nangam tawxid déedéet mag ñi rek a jàngal tawxid sëñ bi lim jàngale ci tawxid kum doyut amut feneen fooy amete lu la doy waaw nim ko jàngale ak nim ci yaatale néew na ko ci yaatale noonu ak ku joxe itte noonu dundam gépp tawxid la ngital yàlla waaw dem na bay jàkkaarloo géej gi naa ko wéetalal yàlla yow géej gi aya baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslifi akrim bihi rabba kooku xam nga ne du bokkaale yàlla ku ko wéetala ngi noonu foofu la jaaroon foofu lañu jaarloo yàlla nañ ko dégg te topp ko jaar ca siratul mustaqim ba keroog ñu koy fekk ji keroog ñu dajeg moom mu bég ci ñun
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég ci ñun yàlla bég ci ñun gërëm ñu may ñu aljannatul firdawsil aala loolu yomb na yàlla nañ ko defal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu